Ñongi len di nuyu di len dalalat sen benen video spécial Ramadan. Si suñu video bi tay dañ leni jema teunkel dundu sang bu tedd bi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam événement ak date yi ci gëna am solo même sudeni seconde simili waxtu bes bu ne ci dundu sang bu tedd bi dafa amal njariñ doomu adamay rawatina julit yi. Si atu 570 ginaaw juddu Isa ibn Maryam la Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam gane aduna samaka jamono yoyu mingi fekk wa makka nekon si jamu xerem bu metti ñu ci bari si ñom desetuñ dara si ngam nekon dekk bu nek en retard si walu civilisation ñi ci jangon mënon lire ak bin dañ leni konté nekon dekk bo xamanteni amul loi ku meun sa morom jaay ko doole famille yi ci amone doole amone alal ño nekon njir yi di def lu len neex li lay mussel ci dekk ba moy nga nek borom alal wala nga am wiru way bu deugar ñi ci gënon lotu di jigen ñi ak ñi seen loxo jotul seen ginaaw len rek mo mayor makka tur bi mu amone muy kaaba yalla bi fa nek ñi fa daan ñew di fa def commerce ak askan yi fa dekk ku nek amone nga ben xërem manam statut ci li wër kaaba gi boy jaamu bu lay représenter yow ak sa askan sallallahu alayhi wa sallam wajuram bu goor abdallah gañuna lata muy gane aduna wajuram bu jigen amina genn aduna ci atu 576 bi muy am djuroom benni at si nonu mamam abdul muttalib moko yar ñaari at si kanam mom tamit mu genn aduna si nonu bay teexam manam frère wayjuroom bu goor abu talib yor ko sang bu tedd bi tamale samu ay djur si atu 580 djuroomi at si kanam mu jugge si di def commerce di ligéyal ben commerçante bu mak bu tuddu khadija mom soxna khadija kontanon trop si doxalinam taxi yimu won si ay jikom ak njub gi mu andalon mu muju saku sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ngir mu denc ko soxna si atu 595 at mu jot si wéru koor yefri dañuy amal fête bu ngandé sa kaaba ga ak seni xërem si atu 610 si gudi gogu sang bu tedd bi genn dem sa montagne bi mu daan laqu lu beuri ngir sori lepp lu xeto ak kefer gudi gogu lako jibril ñeuk feñu indil ko message yalla sunu borom wacce aya yi ñeuk si alquran muy sura khalaq tambale iqra liko dalé aya 1 ba 5 gudi gogu le missionam en tant que yonenti tambale mi ngi amone 40 ans bimu jugge si montagne ba sa gudi gogu la commencé di wo jaamu yalla yi si diine islam dore ko si ay mbokam ak jegeñalem waye ñi jitté won makka nangu ñuko wona deg ni dekk ba melone rek lañ bëgg mu continuer ndax islam li muy tekki moy jébal sa bop yalla muslim di tekki ki jébal bopam yalla borom alal ak doole yi bëgguñ woon kenn ku jébal bopam si kenn kudul ñoom ñett at si kanam la julit yi tambalé ñëmé genn si biti si penc mi di pratiquer seen diiné nit ñi commencé di dugg si diiné gi commencé di am problème ak seeni mbokk ak patron mu am ñun ci jotta fat ak ñun ci bundu xatal yu metti ba ci atu 615 muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ju yabal ñi ci mënon recci ñu daw dem abisini nek tay éthiopie ngir sen sécurité ci atu 619 la soxna khadija radiyallahu anha genn aduna ci ayu bes ci kanam abu talib mom tamit top ci nekon jamono yu tis yu metti si sang bu tedd bi muhammad sallallahu alaihi wasallam si atu 620 ben gudi mu dem si kaaba gi di ñaan wetal boromam
sila Jibril watch ak ben mindef bu ñaan al-Buraq jele ko Makka yobbu ko Jerusalem mu jité julli yonenti yi ko jitu won yépp ba paré ñaanal leen après sila ko Jibril yégal kaw asaman mu dajé fa ak yonenti Yalla Adama Yahya ak Isa Yusuf Idris Harun Musa ak Ibrahima banniko suñu borom di joxe waxtu julli juroom si atu 621 Yathrib ben dekk bu tollu ci 320 km ak Makka deg ben yonenti Yalla biñuy ciow bir Makka te wa Makka mayuñu ko jaamu ñu paré pour dalal ko mom ak ay andandoram seen bir dekk ndank ndank julli di genn di gaday ci atu 622 ci ndigalu Yalla sunu borom la Muhammad sallallahu alaihi wasallam ak ñifa deson paré ñom tamit pour gaday fekk tamit njitu Makka yi paré won nañ pour fat yonenti bi lu tollu ci juroom ñaari askan ku ne yoni ndaw ngir ñu nek Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci buntu kërëm ci fajar gi ngir suy genn ñu jamando ko waye mu muju leen recc ñu top ko diko rebbu Muhammad mi ngi andalon ak Abubakar ñi leen doon top gaaw lol lata ñu leen di dab Muhammad ak Abubakar daldi ut fuñu laqku biñu yeksé ñom ñi leen doon rebbu ci bërepp buñu laqku gis lënd ak tag picci ci buntu bi ñu japp ni fi ay nit mënuñ fe nek lepp di keman ak nimbalu Yalla suñu borom jaaré ko ci jargoñ ak picci Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ak Abubakar yegg Yathrib ci jamu ñu téru leen téru bu am solo lu yagul dara wa Yathrib def Muhammad sallallahu alaihi wasallam seen njit nginte wa dekk ba tuddé ko Madinatul Nabi di teki dekk yonenté bi tay ñu gën ko xam ci Medina wayé taxul wa Makka may leen jamu dañ dan kar julit yi ci yoon yi di leen agressé lolu waral Makka ak Medina jota jamarlo ci ñett xaré yu metti xaré bi ñëk di xaré Badar ci atu 624 julit yi tollon ci 300 soldats wara jamarlo ak lu tollu ci 10000 yéfer ci nimbalu Yalla suñu borom julit yi muju am ndam bisi top di xare Uhud ci atu 625 ñenn ci julit yi ñak deg ndigelu Muhammad sallallahu alaihi wasallam waral wa Makka am ndam sen kaw raisi taxi gañ ñu bari ci ñom ci atu 627 ñu amalat sen ñettelu xare xare bi liko marqué di stratégie bi julit yi tek ginaaw ba Medina ci ñett wet yépp ay montagne ñoko sekk ci ben yoon kessé la wa Makka mënun jaar julidi wajal ko gas ay kambu yu xoot yu yaatu ci yoon bi bi wa Makka yekse mënun jaal ñu tok di negandiku ngir wut pexé waye climat bi ak liñu indi won ci lek ak naan mayu len ko won ñu muju delu mu nek ndam ci julidi nek gatcha ci wa Makka ni bisi di démé nit ñu bari ci ñom tambalé di len wéddi di tup di duggu ci diiné islam ci atu 628 ñu muju signé ben traité de paix ngir sékk jaamu wayé yagul dara wa Makka gennat ci beset respecté wuñ ko di kar julili ci yoon yi di len fagaagal sallallahu alayhi wa sallam xamni lu upp touru té sax ñom wa Makka la traité bi gënon arrangé ndax julit ya len eppone ci jamono yoyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam joton na am lu upp fukki juni ci ay nit mu jital len ñu dox xous ci désert bi ngir dem Makka jéxal lepp ben yoon wa Makka gis ni def nañ jumté bu ngandé wayé fekk na bey way mbuss amul len luñ mënon def ludul tek nganna yi xaar julit yi ñew ray len kenn par kenn bañu jeex waye sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mbaxayam si yermande mu joxe ndigal ni bu kenn ray kenn na xex bi dak fi
si nonu la julidi nango maka sidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dem si kaaba gi wër ko djuroom ñaar yoon toj tasare lepp lu fa nekkon si ay xërem xam leen ni kaaba gi yalla moy kiko mom mom rek moy borom si dir bobu yépp selon événement yi ak situation yi jibril mi ngi doon wacc diko andil kaddu yalla alquran ba ni muy genné aduna si atu 632 tay ay juni doom adama ñi ngi dugg ci diiné islam bis bu yalla sak di top njangale sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam judo maka nek jirim yero maka ñu dakk ko maka yalla suñu borom may ko ndam ci kaw maka mu ñew bal ñepp gëna yaatal tasare liko yalla yoni ci doomu adama yi yamale won ñepp daawul jël ci alalu askan wi jox njabotam du mbokam du xarit di atté ci yoon daawul parparlo lepp rek di xalaat digëntem ak boromam ci giiru dundam yépp musul jëkëti loxo door doomu adama du soxna du doom du xalé du non ludul nga dox ci digëntem ak boromam subhanahu wa ta'ala jamonoy xaré suko sahaba yi daan wër ci digg xaré bi lañ koy seen ci bir non ya su ci xaré rek déssé kenn dakk ko xex kenn ëpp ko fit wayé su ci paré du siggi xol nit wax ndank sédd lol bari jamu ci journée bi en tant que njit muy lél miskin séti ñi fébar jox ku nekk li nga wara def taxaw taxawayu homme d'état di atté ak wax ak doomu adama yi jàngalé alcorane di joxé azaka topato kërëm ak njabotam di def lepp luy nit ñi di def té su guddi joté ba ñepp teud mu taxawal julli ak nafila lu toll ci ñent wala juroomi waxtu di ñu ñaanal man ak yaw julit yépp bay joy ngir ñu mucc ak téxé mën ko fekki aljana firdausi.